ngeen respecté sénégalais yi, il faut ngeen respecté sénégalais yi, te ngeen di wax dëgg. Nit loo mënut nga ne mënoo ko, yàlla waxul kenn lu mënut. Kon bu ngeen wax da ngeen wax lu ngeen man. Yéen gouvernement bees bi yéen laay waxal, defu leen waxu leen. Àll baa ngi nii, fii àll baa ngi nii, amul gis bay ru gaay ñëpp ruuñ nañ ba tëj. Tos gaa ngi nële, nag yi fa leen di falaan fa leen def lépp mais amuñ dara luñ fi ji. Muy mboq muy ak lu mu mënul amul luñ fi ji. Te yéene na woon jiwu am na, engrais am na. Anama ñan ngeen ko jox du Saloum gii de Saloum dee ngi nii Saloum a ngi nii dara amu fi tous ngeer maa ngi nii ruuñ mi sax nañ ko mu jàgg bàyyi na xam na ne boo ruujee ba pare te amoo loo fi defit da ngay sonal sa bopp rek nit buy wax da ngay wax loo xam wala ngeen wax loo xamante man ngeen ko mënu leen su ngeen mënu da ngeen xam ne mënu leen mënu leen il faut ngeen xam ne mënu leen Sénégal li ma lay wax tamit politique ñoom ñëpp a yam li ñu leen di wax ak li ñuy def sa fait deux li ñuy wax ak li ñuy def du benn képp ku fi nekk ba falu la fi nekkoon moo fi nekkoon rek système bi fi nekkoon moo fi daw ba nii may wax ak yéen ñun ñoo ngi nii ci àll bi. PDG Lamba Express et président mouvement Benno Bokk Sénégal avec Pastef. Waaw dañoo gis ne dañoo faq sa place bi dañoo tëj lépp. Waaw dañoo tëj lépp ndax li waral loolu moo di Khadija Mbaye Koor au lieu mu nekk responsable bi nga xamee dafa bëgg a dëgër pii am na si sañ-sañ. Mu dem ci responsable kilifa yi nga xam ne dafay entreprise comme man cotuwaaye leen laaj leen seen décante nu mu ko amee ak nu mu ko defee ndax yéen cotisation la yor waaye defu ko dafa ñëw rek yàqal ma ma nekk si situation boo xamante ni maa ngi 45 employé yoo xam ne kese gën a néewle salaire 70000 la man bañuma ne da war na maa dëgër pie parce que si projet bi Pastef laa bokk waaye bu koy def na ko jaar ci yoon parce que man dama yoreel benn arrêté yaa ngi dégg boo xamee conseil municipal bu le 8 avril 2017 lañ ma ko jox ci jamono yi Mbacke Sylla Mbacke Sylla jóge fii Mbaye Ndiaye Kosopaat ñëw Mbaye Ndiaye Kosopaat jóge fii Aïda Sow Diawara ñëw moom mu ñëw ñoom ñi fi jaar ñetti trois dizaines yi kenn mosuma dëgër pie. Waaye buñ ko bëggee itam ma jox leen ko moom bu bi mu ko bëggee na ñëw laaj ma ma jox ko waaye defu ko dama toog ba guddi le 15 et le 16 ñu ñëw ak seen kattaparaan dañuy daaneel ay xale waaye mais bi passé le 15 guddi le 15 le 16 ay xale yu ñëw ne dañuy dagg bi may leen ana seen ana ki ngeen àndal ana maire ñu ne suñu maire ana préfet ñu ne àdduñu ak préfet ana maire ñu ne àdduñu ak maire may ne kan moo jiite affaire bi ñu ne ma duñ la ko wax am koo xamante gis naa ko ko njool ku bokk si ko waxee dana farakaate fii sama kër fii ci la bokk fii ci la bokk ma ne ko fii munu cee bokk fi day daanu day daanu ma ne ko fii munu cee bokk te du daanu ci kaw ngeen révoqué sama arrêté wala ngeen wax ma kilifa gi ngeen àndal si seen biir bi may laajte kenn nangu maa tontu waaye am na kenn ku may tontu am ko bokk bos seen biir xoon ma ne ma moom mii la tontu moom moo jiite équipe bi ma laaj ko benn bu laaj ne ko yow yaa ngi ma noo tudd mu ne du ma ko wax génneel masque bi ma xam sa kanam mu ne du ko def noo sant ak foo dëkk ak kan mu la yebal mu ne du ma ci informé dara ma ne ko nag man mu la bëggee xam-xam la parce que guddi la 4 nangu nga ne équipe bi yaa njiir mu ne waaw ma ne ko kon tey la guddi la 5 ba sa di le 6 le 16 le 15 et le 16 mu ne waaw ma ne kon bu ma la bëggee xam-xam la waaye dama bëgg dama bëgg def attention bul juum wala nga juumloo sa patron ndaxte dama yor arrêté bu ñu signé depuis le 8 avril 2017 man du ma comme ñi ngeen di jox sommation man da ngeen di révoqué sama arrêté bu ngeen ko révoqué enseigné ma ko comme waa UC ma soog a jox ma sommation ma soog a génn mu ne duñ def loolu ma ne ko boo deful loolu doo daaneel fii mu jikki jàng am wax téléphone daal di ñëwaat ne ma ne booy nañ dem bi loolu amee nag man sama xel ñaaw man guddi ma xëy journée la 16 dem fa comme que ay xale la yor foofu ci équipe bi te xawma ci équipe bi kenn ma sukkandiku ci xam système commune bi ni muy doxee parce que ñee ñetti maire yi fi jaar yaa ngi ne kenn ku jëflante maa ak yow ci social ok ma dem laajte kan moo remplacé Bass Ndiaye ci équipe bu Khadija Mbaye Koor bi ñu ne ma ku ñuy wax Assane Dia ñu jox ma numéro téléphone am ma woo ko mu ne ma dans quelques minutes dina maa ngi si maire bi maa ngi 500 mètres de maire bi Assane Dia moom bi mu ñëwee jël ma ko audience xamal ma ne ma dañuy dëgër pie fii ba la 30 ma ne ko waaw ma ne ko ma dalee sama arrêté yaa ngi dégg ak sama licence
ak sama agrément ak imp bi mu mujjé fay sax ci le 13 bi passé né ko man bañuma ngeen dëgër pé xam la ma bëgg le Ousmane Sonko doon bañ ko bëggé yobbu kasso né nañu dindi maranam kirayam lu mel non la am dama am maranam kiraye moy arrêté arrêté bi nañ ko rawé ko ba paré buñ ko rawé ko wut ba am sa retour de signature mënuñu ma jox sax ki sommation ok mune ma wax nga deug de dañu am sax ñun assane jabo wax ak man de assane jabo nemam wax deug ya damay nungu ne am nañu retard de sommation ci yow waye dama top duñ la laal dina wax bokki équipe bi ne len dañ fa ñew tay ci ngor waye dina wax duñ la laal legui limay def moy dama lay bindal kayit nga dem ci maire dal jox ma directeur cabinet bi maire numéro ak maire dama ngi len waxtaan ak ñom waye dañu nek ci programme pawas mané ko wal mon kay bañuma parce que europe la nekone beddu rafet ya citoyen yi ak commune bi ñoko and diko defal kon bañuma ngeen defal fofu waye dama fa yor ay matériel lourd entreprise la gérer du mëna ñew rek yaangi deg yëkëti ma non comme ça yaqal dama ay machine yu bari ay fryer yaangi deg ay machine pizza machine shawarma yaangi deg yu bari lolu machine yi mom xam bu ko xoy rek machine ëpp na 3 millions fi ben fast food mo fi nekkone buy defar bu spécialiste ci fataya sandwich ginar sandwich yap foire nangam hein fi pizza dibi awsa ak yeen xéet yi légui buma xolé matériel bi nga xamanteni bi mo nekkal fi ci équipement ak matériel biñu ligéyone pour mu li jëmmal ko won ak mbar mek lepp lolu ëpp na 15 millions li nekk fi ci bit rek ëpp na 15 millions amuy ba lolu nak mom xam nga duma ci wax yene ko gissal seen bop te mom ñom sax war nañu am gacc ci lolu parce que dañu dom ci mbéddi mi giss na ñi daalé nañ leen ñi daalé luñ leen muy ben ndax dafa am problème dimension nak wax nañ deugul xamna lolu parce que xamna code bi parce que li par exemple bo jëlé may ke bi ak ci def moy dimension bi moy li dimension yi xamna ko man li ma yoron ni dañ mako mayon dañ mako autoriser won waye nak bu fekke ne amna ñu xale ñu upp li dimension bi bu pare ñu bayi leen fi tan la man dimension ñu bayi leen fi kon dañ mako wara wax ñom seen bi dugula seen bi tax yeguñu dugula seen bi amna fo xamanteni buñ fayegge yaangi rek koko dañ gisee bëgg gisee ñom dañ ko raawat dañ la tepp waye boy bi après gisee boy bi degg na lolu wa tay yalla def xewal xewal fi fekenteni fot tay wona presse bi parce que damay casse samay droit dama def samay droit damay casse samay droit jomay dama deg mune amna lo xamantene bi xex ko boko am doko am mukk te xexoko amna lo xay am doko mukk te xexoko mune boko amé te xexoko boko amé doko teye lolou la xex malalam kiray Ousmane Sonko do xex ne ken du ko wo te dinduñu malalam kiray lu mel non mo ma def fi mom amna droit moy maire bi passeuf la boko bu boko passeuf projet bi ñun biñ ci dem kasso dafa daw ñun dug duma deug te na ko am manuel 1 mois 16 jours ndax projet bi ndax maye 50000 francs maye 50000 francs ñu teul ma ci kasso ndax passeuf la boko 1 mois 16 jours mom dafa dawon bi mu dawé nak ba ñew ba ñu gagné yaangi deg mu ñu def li bu koy def man bañuma man ñewuma dafa bañ ñu yëgël pay mom na ba tagu na ñew mom responsable bu mu yabal ay xalé na ñew wax ak man néma li la bëgg doxnal délé tangam da sangam yaangi dé rew ko mam waye ba dem fa le 16 di jambat liñ ñew gi ñewal la 15 même le 16 biñ mëna demal waxtaan ak mom ci guddigu ko ñu daj ko koku bu bëbb binon bal mom më bu binon ñu ko xéti sama so sa baxul sama so kën du ko joxe ci journée sama so am délé té am délé ci journée bi am délé sama so am délé ñu ay gaar na ba ben ñoo bokku réew ñun buñ waxé lu du ba défar té ko waxal fi ci notable mu xalib jamaay ko dafa yegg bopam dafa mel xaar bopam xam nga li mu bëlé ba nga wax affaire sociale nak man dama bokk ci conférence de leader yalla dafa dogal xal jamaay ko xamuma ba nga war na ma ko tawaye xam ma man ko jamaay président ñi ko fal ci la bokk moy mouvement bi yaay ni ñi jëfal jamaay président la bokk yalla dafa ju bolam ci conférence de leader ay dem bo ju sunu kilifa binu jomay recevoir king fat place amna liguey bu nu sat ñu xelal ko ci
sociale. Biñu défé biñu xolé ci comrade leader bi 140 personnes ñé nañ stade 12 yo xamanteni bi ñoy xel ñoy xelal ñoy wara xel président bi social man ci la bok ci 12 ci la bok 12 personnes yoyu hein comrade leader yi wara xelal jumaay ci social ci la bok ñu bolé ñok am situation ci dibé moy sama président fi légui ni wax yegul li gis na su image yi metti lu noko bo fa metti lu yam yaangi dégg mané dama koy top ci walu parce que l'injustice lañu wax ñun parce que dañu ñëw na dañu fi jël injustice injustice ko ñu kenn ci ñun waru ñëw diko def té bañu xex injustice fi dafa dawon mom Khadija Mayko biñu xex injustice dafa daw ñu ñëw nak ba gañé di bëgg xex injustice mu ñëw def injustice sun biir kon dafa melni dafa mel dafa ben sepp ci biir sepp yi dañ ko jigéné na ñëw tok ñu andu xex injustice wala bu ñëwé di def injustice ci biir procès bi mom dañ koy gënë suñu biir far farsu Khadija Mayko lina ko wax numa wasa wax ben kilifa diiné bu maga bu ba juwé jotté lan Touba mu laal mu mané ko ah duggu nga lambay doto gënë kër di duggat fenen waaw lool bu gën ko xolé ci internet bi duma ko tekku mu ko dé kilifa diiné la won mané ko duggu nga lambay doto gënë sa kër di duggu kër kenen téguñu ci atmu abal ñu ci aduna bi la bay kenn duko laal comme niñ ko waxé la bay kenn duko laal amna 40 personnes yi doon employé fi waaw bu ñuy wax affaire emploi des jeunes waaw jeuni wut fu ñuy liggéey ban jangal ngay def ci yakal ay ñeneen mi ngi yakal sa jomaay Khadija Mayko da yakal jomaay gis nga ak maire yeneen maire yi sax li yak gi deugul pay bi bu ci def attention amul deugul pay bi bu ci def attention dina yak lu bari ci cas social bi pay social dafa ram buñ faté né man xamna lañu yoré état bo mëna yor kër gérer entreprise man nga gérer état gi nga paix sociale bi buñu deful attention li man na yëngël paix sociale bi parce que nit ko xagn atrangam mu bañ la man lima d'accord moy nañu défar mbéd bi nañu organiser désordre bi d'accord ma ci ndax té man bu may am luma nakari dëgg ci réew mi ak yag ma yag bitim réew 36 ans damay faral di wax né encombrement bi ak désordre bi mom la bañ Sénégal.
Assalamu alaykum wa rahmatullah Moussa Mbaye la Touba ministre du commerce nak dama bëggoon ñu bolé ñu bénn débat man ak mom ma fatali ko fan la dundu askan wi tollu won moy de 2 mois sank dama ko sétan RTS ndax ñoom bi ñuy opposé di saccager réew mi di yaq réew mi daaw ñu sétan RTS mo tax xamu ñu lan la sénégalais du dund ak fu prix tollu won man kuma xam xamne diw dama ci yëngu bu baax mbolém fu dépôt diw nek ci Sénégal mën na la japp seen loxo yobul leen fa ngeen xam fan la diw bi tollu won ci Sénégal diw bi dafa am ñaari façon muy transparence bi ak bidon bu jaune bi transparent bi mu ngi doon jar 17750 la doon jar ci moyen de ñaari wèr nak la leen wax bi ngeen di jël rew mi boudé bu jaune bi mu ngi doon jar 16750 demon na ba 16500 moy bidon bu jaune bi tay ma gis ministre du commerce genn ci RTS taxaw wax né diw gi 20 litres bi ñu ngi koy jaay 18750 dañu wañi prix bi mais ñun yeen da ngeen wañi wala da ngeen yok wala da ngeen di nax sénégalais yi parce que man dama gis né dynamique bi ngeen laaji won réew mi ba légui mom ngeen di continuer di nax sénégalais yi ci ay chiffres di nax sénégalais yi ci communication parce que dégg na ci seen wax ngeen né président Macky Sall liggéey na waye daawut wax daawut communiquer motax ngeen daawut nek ci média yi di wax nit ñi lo xamné amut dem leen ngeen xol li ma leen di wax dem leen ci commerçants yi dem leen ci grossistes yi bidon diw moy 2 mois 17750 la doon ter bidon transparence bu leer bi bu rew bu zone bi mu ngi doon jar 16750 tay ñoom ñu ngi koy jaay 18750 yokku nañ ci ñaak témet ak juroom fukk neena dañu wañi diw mais nañ wax sénégalais yi dëgg wax leen li am bu ngeen démé ba xamné li ngeen digewon mëno leen ko wax leen sénégalais yi xamal leen li ngeen digon askan wi mëno leen ko loolu moy dëgg mais li xew ni dafa doy war bëgg dëkk ci média bi di wax té li ngeen di wax xam ngeen ni amul yeen gouvernement bi bëgg di continuer di nax sénégalais yi di leen manipuler loolu kañ lay arrêté di ñu metti metti nañu ñun ñëpp jeunesse bi yëpp ñun dal dañoo japp ne dañ ñoo wor dal ki di sonko ki di jommay fay dal wax deug fa yalla ci war lañ ji gis suñ bop ñun ndax lañ ñu waxon defu ñu telul yow tamit wa tel fan rosi bu nare togg bu nare neex bo rosé day xéñ mais tay ji yow tay li la gëna metti bok na ci lu leen fi jëlé wa da ngay gis fi ñu fi nekkon ya plus de 1000 personnes ya amne fi lañ doon liggéey di fi gis sen bop liñ fi for di ko yobbu ci sen njabot yi fim toll ni tabaski bi xam nga ne yexé na ñi fi newon ñep dañ leen fe dégager ku ci na ñu na la demal sa kër tok moy demal sa kër semé teud te ñom ñoo ne won buñ jëlé réew mi sauvage da fi joggé sauvage bobu nak yaakar na né da gëna yok pour le moment ndax tay faamante ni 1000 personnes ñu ngi fo ku ci nek lu mu bon ci ñun 10 personnes botu na sa ginnaw ndax kër nga yor di joxe dépense nak mom du xaar agni reer ndek yaakar naan du xay ak tam fay loyas ak loyas bu metti bi man nak limay ragal moy sénégal fi ak ci kanam touti bo moytul nit ñi bo moy dinañ rayante suñ biir adet ci lañuy mujjé rayante ko yow nak nga ni ñom dañoo ciuné ah ci ciuné lañ tollu fim toll ni nak liñ def ni yefi ciuné la bay ba tabaski ñew ay nit ñaamante ni yaakaruñu fenn luddul seen doole ak seen ñak nga ñew na len dem len seeni kër teud koku yeneewuñu jam mais lay lan motax nga ne fi ak ci kanam rew mi dañ rayante lutax nga wa li tax ma ne rew mi nañ rayante da ngay xol fim toll ni jeunesse bi niñ beure ñun ma sha Allah bëgg liggéey mëno liggéey bëgg genn rew mi mëno genn rew mi fo nek yow ci sa jim bop la am ni yow ya ko créer sa bop sa liggéeyu bop sax nek ci di jëm pour loy suturlo ñu ne la yow do suturlu wa kon bu yagge ñun ñep dañuy rayante legi am nga 1 minute waxal ak ki nga xamne mo Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye wa limay wax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye fay moy ñun nous sommes 18 millions sénégalais ku amana sax ëpp nañ ko mais duñu xol ne ci bir 18 millions sénégalais 2 millions sénégalais kep di tedd ci réew mi ñi ci dess di sonu lolu taguñu ko fenn waaw dañu joy Macky Sall bam joge fi ñom ñu ñew defene buñ leen fi tege réew mi dina changer jeunesse bi dinañ liggéey dinañ gis seen bop mais liñ ñu wax lepp danaka dal limay mën di wax moy ñun ay naxi neen lañ ci gis waaw lum dafa gum ba nek jambar lum dafa gum nek jambar non non bako tax ñu ko dé ah liñ ko tagué dal
ñun daaw fi lañ tok ñun ñëpp wax dëgg yalla kenn xamul ñu tebeus gi daaw li jëntu ci xaar mu baax ak mu mel nenen ngir sonko daaw ci heure bi mu ngi ci kasse bi te mom ñun nakar bi dañoo andon ak mom waaw la lañ ñi tagge sonko ak la lañ ñi tagge jomay luñ fi defagu ah gisumako ah de wax ma yow barki de moy njaay bañu waré wañu dul wañu ko tay bi ay ñetti deural ko fo ngeen respecter sénégalais yi il faut ngeen respecter sénégalais yi te ngeen di wax dëgg nit lo mënut nga ne mënoko yalla doxul kenn lu mënut kon bu ngeen wax da ngeen wax lu ngeen man yeen gouvernement bes bi yeen lay waxal defu len waxu len Allah baangi ni fi Allah baangi ni amu gis bay gaay ñepp ruñ nañ batak tos gaangi nele nangi falani falan falen def lepp mais amuñ dara luñ fi ji muy mbokk muy ak lu man amu luñ fi ji te yeena na won jiwu amna engrais amna anamu ñan ngeen ko jox du salum gi de salum deegi ni salum maangi ni dara amu fi tous ngeer maangi ni ruñ mi sax nañ ko mu jagg baye na xamna bo ruuje ba pare te amo lo fi defit da ngay sonal sa bop rek nit buy wax da ngay wax lo xam wala ngeen wax lo xamanteni man ngeen ko mënu len su ngeen mënu da ngeen xamne mënu len info ngeen xamne mënu len senegal li ma lay wax tay politique ñom ñepp yam liñ leen di wax ak liñ def cfd liñ wax ak liñ def du ben kep ku fi nek bu falu la fi nekkon mo fi nekkon rek system bi fi nekkon mo fi daw ba ni may wax ak yeen ñun ñoo ngi ni ci all bi Assalamualaikum sénégalais mohamed ndaw bu sonk la tay sama place le préfet te ngeen ñew def ni cadre plan gi gis ngeen li yeb ci place bi la won sans ñi joxe dalé sax dañu xey rek ñew ne dañuy def dindi lepp dañu ñew dindi lepp mais amul problème ñom nguur gu bes gi li lañu wati ñu ne dubal jubanti no ousmane sonko wallahi al asim dañu wor sama bracelet yi ma takon dama ko dag sani wallahi dama ko sani ousmane sonko wor nañu jomay wor nañu ousmane sonko yeureum nu deug nga information bi jeug ya dem bi nga defé sorti di dem war nga ci wax te musuñu deug sa discours nga wax ci ambulamani yi te pourtant ousmane sonko ambulamani yow bo jaré ci mbéd wa gaay préfet te ngeen ñi nga yéwo ñi nga yéwo kep ku tawax tali bi xam nga occupé voie publique bi dañuy toj li nga jara tawax ak ñu munti doon nak ñu la defé nak billahi da la ngi toj nak li ngi yaq mais non la wara démé gaay ñoo wo def jubal ak jubanti pour instant bi buñu jubandi bu metti kenn ñen comprendre ko non rek xamne dañu jup pour liguey sonko jomay xam nga dekk bi amatul loi xam ngeen lool dekk bi amatul loi ku nekk xamne dekk bi amatul loi moy lool gisoo borom bulson yi ño xagn ma sa ambela yi liguey quoi bat serigne touba ñu sonu neen senes bi sonu neen wa di liguey ñaanu do liguey ha di liguey ñaanu do liguey li fi la am senegal baba ko jox moñ tere liguey ñu jaako dal yi xamal li neexul quoi exam dekk ci dekk bi juro ties yaro ties magge ci ñu la do fi liggey li ba kañ quoi li ba kañ ñun ñi ay police ñun do len fi lal ba kañ ñoo mëna dekk ci li tamit quoi gis nga la commencé passerel bi ni ba bir mars grand fi amul fenn fo xamni ni war nañ ko mëna def jardin lañ ñu waxon nak la bëgg ñu continuer ko ndax dañ ñu won même su muunta nek ay kante ñu dafa len ay base yu ndaw yo xamni comme sans mars jour yi wer bi day kenn ko na donte ben 20 mil la nga fekk lolou bu ngi wax sama kanam la lolou mën na gaaw legena lolou suñ ko defot ciow yepp do am boy yi satti taxul leena djub de liggey mo leen taxa djub te dama deg ay nit su koñ bi ñu yaq daru ambulan yi nan ay satti rek ñoo nek fi ñoo bëgg yaq bi nangam ak nangam fi suñ gisoon tay satti bi ñoo bëgg satti bi boy yi ambulan yi satti la ñu man sama cousin yi may nekkal suma jugge fi guddi ñom lay dem togal sama solo dem gis na fa ay personne yo xamni ni degg lu ma wax dem gis na fa ay nit ñoo xamni ni ñoo ñu duñ sécurité amuñu carte personnel yoru ñu dara ay nit lañ comme ñun ñon tay kuñu askan do na ngay dé rek say mbokk ñoo lay ñak xam nga tay bo xolé kenn wuruma xam nga wa maire ñun ñepp ngi feul ah jeexna xam nga tay amna sañ xam na leen bu baax ndax man ñuy saisir sécurité man may man may sama carte personnel tay suma neex ma dugg seen bir ñew du rubé mais dama ko def do ko def parce que ben affaire dafa am aha ñi dafa am luñu bëgg liñ bëgg lañ bëgg ngeen jappal leen ci wax di bañu gudd quoi légui man ñi liggéey lañ gëm ñi taxaan taxu leen juk grand ñi su leen taxaan taxu leen juk ñi ñepp ay borom doolal na ñi xey taxaw fi ku fi rom ñu nangu sa alal jaay ta du muju fenn mais ñu dañu baye seen kër papa seen kër yaay ñu taxaw fi di rayanté xamal isaay ni la moy ciow wax di jërumuy bëri nañ jappalé boy nañ xol li boy bëgg ñu jappalé leen su mu jax fa gis nga fi leebi nga gis ñu xol ñu ko kenn xol ñu xol ñu ko organiser ma lay wa lool do ngay wax di quoi ñu xol ñu organiser aliya bi ni ñepp tok liggéey ndax ins bi ni ñi so leen baye ñu dem seen kër tay amna ño xam tay suñu añu duñu rër ci li lañu yaakar yaakaruñ ci dara barki alcorane karim boy tay suñu xey dañuy kër kër bu ngon jot
légui nak yow lié bi ñuy taxalé ni nit ñi min ñu fi quoi suñu fi bëgg jëlé tamit mais suñu ñu fi def fuñu jëm suñu fi jëlé boy su nekk dañu fi jëlé jox leen ay place dama né wala ñu leen jox leen fo xamné fi suñu fa démé nit ñi fekk leen fa boy yépp ay juk ko né ci jugal do fa taxaw mais je persiste li nga wax bu nexé yalla du am dëgëna moy yeen bu ngi leen jël mu sandi leen parce que bu ngi leen sandé sandi wuñu le mais dañu sandi doomu grand wax dëgëna attendez lolu fakk mu leer ci nopp nit ñi lenn la nangu ak yow et je suis en phase avec toi mom moy lan yow ak man ak benen responsable ak kenen yaangi wax ci ndaw ñi xam nga ndaw ñi faaw ñu dem togg kilifa bi nga xamne ne mo jité commune bi ñu nekk ndaw yi nga xamne ne ñoy marchand ambulant ñom ndaw ñi lay waxuma mag ñi de ñom ndaw ñi ñom di li lañu bëgg comme projet ñom ni lañu xalaté comme projet parce que yeen ci bopam war ngeen am fulu bu ma sekk pourquoi pas ay jambar ngeen yor ngeen xiwal yalla ngi len koy suturalé né len amin yalla ngi len may wër yalla ngi len may fan man pourquoi pas yeen amna ko fi doon wax légui borom master la xawma borom licence mais lutax yeen mënu len top rédiger un projet pour les marchands ambulants de grand yo bob non su nekkon ñun def nañ ko ñu valider ko xam nga ñun moñu arranger moñu gëna ñun ñëpp ah ma ngi mëma daan légui projet bob wa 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 ko mu daanel man dafa am luma fekke am luma fekke wu man lima jotta fekke man loolu la mëna wax lima fekke nak moy lima dajé tay ak yeen di top di waxtaan té faawma am tay di projet bi nga xamné né yagg di ko joxé ma am ci ben rek ben rek la ko ci am man li lañ def place ness wa mi ngi ni de wa capo bu mag bi doon liggey ni la ko gaay def préfet ko def li de préfet ak maire te ngeej la sona 10 bi ci sona 10 bi wa avant tunnel bi lay xewé
mom nan la démé nak non la fa tajo tapatalen live bi mu yegg tapatalen live bi ñinga lima lay wax da ko waron door mu wacc koy door mu wacc door mu mok wo door ba gis ngeen de gaay de mom ñu ci yor sa place mom ci kaw talibé rek dindi ko la rombu buñ ci rombu mom dinañ la déjé wa gis ngeen ko mu ngi man arisma la yu xamé nga xalé bi xol ko bu baax xamoko xamna né war nga ko xamné waye boko xamul yit war nga dégg jëf diñ ko jëf jëf ju ñaaw diñ ko jëf ki moy ummu kutunu jallo moy kenn ci xalé yi ñu taal ñu lakk ba jeex ci bus tata 65 bi nekkon bi amon yarax xalé bi la ki moy ummu kutunu jallo ki tay waron na mëna bokku ci tabaski bi passé waron na bokku ci xalé yi solo sañse def seen ay snap def seen ay statut ni tabaski validé ki tay waron na mëna bokku ci xalé yi fo di dem di ñew tay waron na bokku ci xalé yi nga xamni dañuy dem di jangi di ñew tay waron na mëna doon mag mag ba yalla may ko borom koor gu baakha baax mu jur ay dom yu baakha baax mo mënon na sax jur président ba mu jur imam ba mu jur oustaz ba mu jur kuy jangale di joxe xam xam bobu ba legi ñi ngi laj justice ñu tankam luñu kenn du ci wax ñu bëgg leen faté dama ni monsieur le président Monsieur le Premier ministre, ba ngeen falo ba legui ñi ngi falaté mais ñom soxlo wuñu ay fal na fañu nek ndom ba tank jëluñu leen dara soxlo wuñu alal ndax fañu teud alal jëluñu leen dara lu muy ay ñaan ak justice dañu bëgg tali fañu teud mani xalé yi dañu bëgg tali fañu teud ñi leen ray nañ leen nit ñu won ñi ñoo jëf jëf ju ñaaw ji am lutax ma lay interpeller dama lay interpeller monsieur le premier ministre c'est parce que si say événement yow ci lañu talé bis bobu xalé yi nekkon ci biir defuñu dara luddul tok ci bis dem di ñibbi seen kër demone vacances di ñibbi seen kër ñu fekk leen fofu nonu soti cocktail molotov ci biir bis bi tal leen ñu xëm lak ba jeex seen nijaay bi mu ñëwé di leen xol mënu leen sax xamé dewin bi ñaawna rayin wi ñaawna def ji ñaawna waye li gëna ñaawat moy kéro ba ñi né ñi ñak nañ seen bakkan ñu naan du deug ak lañ ñi manipuler ak li montage la yu demes niki nonu mu gëna ñaawat tay ji ba président bi falo premier ministre bi falo ba légui waxuñ lu jëm ci sunu lu jëm ci sunu bir def nañ fi assise de la justice ba légui dégguñu sunu tour té justice dafa wara am. Il faut que justice soit faite, il faut que la lumière soit établie. Nous savons que c'est vrai. Monsieur le Président, Monsieur le Premier Ministre, Sonko, Diomaye, Wallo wa Al-Akhira. Mani, wa Al-Akhira, nous sommes là pour Wallo, Wallo wa Al-Akhira. Que justice soit faite. Nous sommes là, nous sommes là, Monsieur le Premier Ministre. Umongi nonu sa dom la monsieur le président ay ndaw ngeen ni man seen dom ay état yi lañu am ngel la way nañu xam fu deug fété kinni dañ kiñ koy giñ mu nek États-Unis mani nañ ko budé mom la nañ ko andi fi té amnesty buy amnesty crime bokku ci nañ ko andi budé mom la yoon dal ci kaw budé du mom ñu baye ko mu dem. Et que justice soit faite. Yalla yalla fay yalla. Yalla yalla fay yalla. Assalamu alaykum. Kon len tax nañu pété sen. Tax nañ ko balé nañ lepp. Lepp lañu balé. Ni pété sen balé nañ ko bam set. Way, one point.
amul won ay ñaxa fa nekkon ak ci garap 45 hectares bima koy liggéey employé dal lañu ñëw ñu né nañu japp ñu jappal leen pour ñu défar ko ñu am 5 hectares ñom yo xamni janku mo leen ko joxon bimu nekké président général amul ba jox leen 5 hectares ñu am ci 13-14 5 hectares am ci 777 5 hectares Ousmane Sonko mi ngi may dégg mom la doon waxal au départ waxuma keneen Ousmane Sonko la doon gi nga signé moy ak moy plan bi nga jaay wala ki espace bi nga jaay non non ki di ma signé gis nga kay di ma signé Marc Sonko ñoko signé Sonko mo signé parce li jox ma avec l'accord de son syndicat man lo leer lay wax très bien man la xatuma dama très bien Sonko mo signé kay bi ak man kon yak Sonko yena wax sen waxi gor ba nas li ñoko wax man ak mom ken fekke wul ah iwa donc ay wax gor la dama ne bo deugé mo ne ken fekkou na sa wri ko mom fekké wu ak direction général employé domaine oui lamay wax direction général employé domaine ni ngui may déglou man la xatuma parce que dama ne légui légui attendez tout le monde est préoccupé sur ce plateau vraiment mais non il y a pas de contrat écrit entre Mok Sonko mais on dafa né Mok Sonko wax nañ sen waxi gor non té lolu mo gëna fort contrat ñu mais voilà attends mais pour waxi gor bobu waaw ñi fa dëkk amuñu lay plaindre mu lay nek wax gor deug yalla ñi fa dëkk ngay dé gis nga tay niñ doon wax ci Sonko la fête des 94 milliards ya tout ça c'est des faux la dara amu ci mom la wax sank ci ben ci bu ma nekkon tay ci suba la fête des 94 milliards dama ne Sonko amul pouvoir bob Sonko dafa gis lo xamni injustice te mom dafa ko waxé en tant que inspecteur des impôts et domaines de classe exceptionnelle. Bon, vous savez, avec Bobo, la ramener l'issue du fou, c'est le faire pas en contact aux familles. Mais moi, mes contacts aux familles, c'est les nouveaux, Bobo, ça, nous, au moment. Fen Moudor, Yak Moudor, le gay Ousmane Sonko, le gay El Malik, le ministre Bilou. Notre abord, le yal, son bonhomme, qui est un peu de poste, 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 qui est un peu de néna bis yépp tay gënal yi ñi ngi dem foot yi ñi ngi dem restaurant mais ne de la xamane li lepp ci liggéey président Macky Sall fen muy dox yak muy dox wa taxé tay kenn ko ci nek sétlu tay poste bi la yalla suñu borom dox yalla mo mëna bëré mbokk yi jeunesse bi nénam ñenn ci ñom jeunesse bu conscient bu inconscient bi nak ñi ngi nan ci Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye indi fi sax machine wal machine tégué dégué sax defa boko ci rew ma di len di xamane El Malik mo fi doon taxaw dem na yak len bis yeb talen yeb amu fi ngeen daw dem yonam man aduna bi di ngeen ko yenu tek ko seen bop yi tay yene ngi poukere wo seen aduna yene ngi seddo ala lu rew mi tay li nak moy seddo mbok li moy tok moy dox li moy fen moy dox li moy yak moy dox fu ngeen dem ngeen fa am ndam jamono ji jeunesse bu conscient ñoo leen di yar ñoo leen di tek ci deug ñoo leen di indi deug ñoo leen di xamal deug te ngeen am deug fu ngeen dem ngeen fa am jam yalla rek moy mbeur mi meuna beure nak xolel poste yi len yalla sun borom nomé ko mom gën do xex kër du yalla assalamu alaykum gay assalamu alaykum
gaay ma ngi leni xaar bu baax di len balu ak tay ñun tay lañ tebeski ma ngi leni balu ak di len balu ak ñi may balu ak nak moy ñi nga xamni ñoy garmi yi nga xam duñu saga duñu xaste duñu taal duñu yaq ñoñu ma ngi leni fekk fa ngeen loxo ma suku jox len loxo balu len ak di wax ni eid al mubarak di len nanal jamm diko sakku ci yeen aussi mais budul ñoñu balu ma kenen ak di waxat aussi bem bo maris dañu wax ni dañu jël ay bis yobbu ko fofu non ma ngi gis am ñu ci jema fecc ak pion non ma leen wax ni leen bis yo ngeen yobbu tay ñaata bis la ci wa passé bi nek tay di el malik doon wax ni amul ndariñ nañ ko toj nañ ko tal ba tay ji ñu yaq ci ay bis yu bari mais malgré tout li ci président Macky Sall defal pour ngeen yaq ko yombul parce que dafa bari tay bis yo lañu jël tay yobbu ko bo maris di ci contané état bo xamni day jafandu rek ci lepp lo xamni baye sen baye Macky Sall def nako ci lañuy bëgg titoro pour am ci ndam mais du yomb ci yende parce que lepp lo leen laal dañ leen wax xamal ni leen defugu leen fi dara li fi nekkon rek ngeen jël di tangalat rek dama ni bis yi ngeen ni andi ni tay di ci contane mom ngeen don jox ndigal xalé yi ñukoy toj diko yaq kon buñ leen baye won ngeen yaq tay bis yi nan ngeen di dundé tay té demb biñ koy biñ ngeen demb tebeski bi passé da ngeen waxon kenn du tebeski ni wa passé ñu arrêté bato bi ngay di fay 15000 ngeen di dafa ser Macky Sall amul yermane tay bato baangi daw bis yaangi daw ngay di fay 20000 kon kan mo gën mani Sall ngari ñi ngi lay balu ak di la bal ak di wax ni na la Sénégal yépp balu ak ta xamni yow balu ak national lañ la wara defal li tay ji lepp lu am Sénégal tay Sénégal yi diko titéro wallahi ya ko fi def ñi ngi lay sante di la gërem Sall ngari néna len gouvernement bi fi nek moy gouvernement deureum yaay gouvernement deureum yaay amuñu dara amuñu xam té buuju man lañu dañuy taxawalu rek maintenant nak li dess moy état continuité la mais di ngeen nangoni force sen baye Macky Sall liggéey na fi loolen muñta liggéey yeen té di ngeen nangoni aussi lepp loolen ci titre jamono jëm sen baye Macky Sall moko fi baye duñ len baye ngeen ci titre té santu len Macky Sall parce que nak man yeskounas la yeskoula kon gaay mi ngi nonu bis yi lañ doon jema toj tay mom la el malik doon joxe ndigal gaay diko toj tay nak mom lay contané andiko néna def ko ndam limay wax rek moy li ngay titéro mom nga doon bañ demb lolo am Sénégal kon nak gaay mi ngi nonu président Macky Sall Allah jaarama pré Macky Sall jaar joko ndjol président Macky Sall ñi ngi lay contané di le balu ak aussi encore ak une fois gaay one love gaay vive jamu ci yeen té benen bi sank dégg na fi ñuy jël les mêmes discours yi Macky Sall don def les mêmes prétextes yi Abdoulaye Wade don wax muy niki dañu ñëw fekk fi réew mo xamni amul xaaliss dañu ñëw fekk fi pays bo xamni dafa nek à terre c'est des prétextes quel prétexte yow da nga réew mi dafa nek à terre dafa nek à genoux motax ñi nga laaj ñu jox lako réew mi bu baxone téggu ci sur les rampes du développement do ci jot parce que vous n'êtes que de simples agents yo xamni impôt du domaine ay juuti ngeen don laaj ñu doon laaj juuti lañ ngeen jël jox leen rew mi di leen doxal leen sa patron lu muy laaj man waxuma sama patron mom lan la yow mag yow ñoy waxtaan chef de parti lan la mag yow ñoy waxtaan simple mais yow yo comparé Ousmane Sonko et Bougane c'est des gens comparé Ousmane Sonko et Bougane comparé Sonko et Bougane wax deglu mo paré deglu mo wax la deglu mo wax comparé Sonko ak Bougane moy ñaka xam dara yow tu es nul continuel d'accord yow lu la denk tamit do fa def résultat d'accord mais continuel yow bugan limu tawax ci rew mi limu tawax ci rew mi sonko amul limu def ci rew mi mais ils sont sortis de l'air ban jeune mo meuna taxaw fi ni man sonko li lama jari des simples lu do ray suñu xalé yi c'est des fonctionnaires ngay des simples ban fonctionnaire bo xamni état dama lay jox exemple vous êtes dans votre rôle état du sénégal mo defar sonko tabax ko fondation ba limu nek tay état du sénégal mo ci def xalissam moy l'agent du contribuable. Mais le président Bougane m'a contribué au Sénégal. Vous êtes dans votre rôle. Mais vous aussi, vous êtes dans votre rôle. Vous êtes nuls, vous êtes des cancres. Vous êtes carents. Vous êtes des gens qui ont été nommés. D'accord. Les Sénégalais, les boys, ils sont tous les gens qui fi mëno daw ben 5 km bo xamni nit taxaw la dila yalwan ñun ñoo leen sëmelo réew mu mel nonu ñun ñoo leen sëmelo ñu jox ko ay nit yo xamni juuti lañ doon laaj ngeen bëgg taxaw di def populisme naan da ngeen di développer réew mi mais kan ngeen di nax alors vous trompez qui Moussa damay ma bëgg dag ci rapidement wa 13 minutes le temps d'antenne n'est pas le même non dama lay wax rek le temps d'antenne n'est pas le même buma paré dina ko li ma bëgg wax tay
les Sénégalais ont commencé à se canami ont commencé à feigner. Waouh, les gars ont commencé à l'air. Xam nga dafa am doon wax système day utiliser mon système système bi mais est-ce que c'est lu ngène yenn Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bu ñëwé ba légui mon système amatul Sénégal légui système légui jeexna ça dégg système définition bu ko Ousmane Sonko ak Diomaye jox ak définition bu ñu ko jox ci bir Larousse ci bir dictionnaire bi bokul ça dégg ñom sen définition au système trou nit la woon muy Macky Sall Macky Sall dem na ñom jënunu mon système baré ko ci Sénégal jeexna c'est à dire que ñewtu ñu sax di wax ay nouveau système bi ni ñu koy défré ni ñu koy dédét mo système amatul existé tout xam nga la mo amatul Sénégal timit Sénégal jubanti bu ñu waxol bi il y a 2 jours ñu fatte ñun ko waaw parce que jubanti mi ngi commencé ci ngay wax lo xamni boko waxé dañ koy def yow nga wax fi Sénégalais yi ni len yow cadre yi les postes de direction dañ koy jël diko tek di def appel à candidature yow tay ji ni nga nommé 17 candidat poste 17 ni wax 17 poste nga nommé ko yo xamné gisunu appel à candidature gisunu ay dit postuler amul dara ba paré nga di nga xey bind sa lettre diko envoyer administration nan la da ngeen di djubal ak djubanti non li yabate wessuko li amateurisme wessuko té ñu ngi nekk ci gouvernement bo xamné tay defagunu sax 2 mois mais ñu ngi woné ay affaire yo xamné lu graw mo ñuy xaar ñun Sénégalais yi gis na ñun bu ñu amul chance dëkk bi ni ku nekk dafa nara jog taxaw laj walam ci dëkk bi genn dëkk bi tay ji ni av ki gali instant yi ni gali ñu ngi takkar nasi gali ya ngi joggé Sénégal di dem di dugg bir Europe bi gali boy yépp ngi jël gali di dem la ñun fi waxon boy ni ñun bu ñu follow lolu jeexna surveiller code sénégalais sax mënuñu ko surveiller code sénégalais pour té boy sax lolu mënuñu ko waxuma jox boy liggéey dé ndax lolu télna mais surveiller code yi sax légui instant ni mënu gud ko abul lu ñu waxul sénégalais né 2024 bo la ñu falé lek ak bék nan bi tay ju ngi ni di wota ay assise nan duñuy waxtan lolu ana système bi waaw tay ñoo fi waxone am nañu projet bi solution ñu ko bind depuis 2017 publié ko depuis 2017 lo xamni kep ko xamni ne nga yow poste fi nga wala borom xam nga dem nga jënd livre bi xol ñu ni lolu yeb bind nañu ko ci solution bi la bok tay ñu ni leg duñuy tek ay waxtan pour bind projet bi xam nga lolu fa lay mujj est ce xam ngeen fa lay mujj ci lu doon bañal Macky Sall xam Macky Sall dafa foyon ay borom xam yu nek Europe ñu bindal ko PSC bi han ak ay chiffrage affaire yi dox ñom fa nañuy mujjé duñuy mujjé dem fay fa nañuy mujjé et lu gëna graw ci information yi moy nga jël ay Pape Alé Niang lu tolni institution bu tolni RTS nga koy neexalé poste yépp même poste ministre yépp ay poste neexal la ay dundon duñuy jël nit han mbubbo yo fonction bu mu am diko neexal ay poste bi poste yi ñu fa gis yépp ay poste neexal la wax ji moy poste yépp poste neexal la ministre de l'intérieur poste neexal la Abdourahmane Diouf sa poste bu ñu ko jox poste neexal la nunu arrêté yépp nit ñi nunu waxante deug Sénégal légui boy wax deug gaay lay jël di la dekkal fo dekkul deug bi moy lool non yewul len yeen 54% yeen lay waxal yewul len gën nek nit Sénégal bi ñu ngi jëm ci goute té ñi ni amul xolal ñoo gëna pire Macky Sall ñoo gëna pire Abdou Diouf ñoo gëna pire Senghor ñi lu nara dess dëkk bi ni parce que ay faqir ñu jël yobul len assemblée yobul len ci état yobul len présidence instant ñi ngi placer ay nit bu do pré placer ay nit instant ni waxu deggo Ousmane Sonko mu wax ci ay waxu déclaration de patrimoine deggulen domay mo wax ci waxu confirmation de déclaration de patrimoine deggulen kenn wax ci lolou nun ci wax lolou may wax ji nun ci wax Sénégal yi taxaw lañ ci ñu wax ci France de presse bu ma taxaw Jeune Afrique nek fa wala monde diplomatique wala num tuddu RFI soit ñom dinañu genn wala man duma fa bok parce que man tubab uppuma ful la décision bobu nga jël fim toll man mi mom la jël.
Bonjour et bienvenue sur France 24 et sur Radio France Internationale. Notre invité aujourd'hui est Ousmane Sonko, c'est le président du PASTEF. C'est d'ores et déjà un candidat déclaré. Pourtant, ici, nous avons dit que nous avons dit Mali. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que Dakar avons dit que nous avons dit que nous avons dit bien avant aujourd'hui. Bis yoy non tay ñoo leen di jël jilen yobbu seen dekk pour ngeen tabaské ak seen famille. Les gars, amuñu problème président. Problème population la ñam. Je vous le jure. Merci. Tong rek la mësa am. Ba sa naga neké sa naga ba légui. Su bëla tabaski mu wété ni. Bay nañ suñu loxo dé. Barki Seydina Momet xolal lay. Su bëla tabaski sa naga dekk bi melni. Nguur gi di dé. Mbokki man dama am ben jaxlé ci imam sénégal yi ak yenn ci borom xam xam yi dama gis bu situation politique amé bari nañu koy nakarlu waye nakarlu ñu ko ngir yalla mais dañu koy nakarlu ngir contre gouvernement bari na ño xamanteni bu situation politique amé it dañu koy défendre waye duñ ko défendre ngir diiné duñ ko défendre ngir yalla mais dañ koy défendre ngir far ci gouvernement. La preuve en est que situation politique bu fi jaar bari nañu ko doon défendre tay ñoko doon nakarlu demb waye bari na ñom ñu koy nakalu tay ñoko doon défendre demb may laaj bok ana diiné ana yalla ci seen position. Sonko le mo leen di may seen série dans la peau de menteur. Lol do nga fi dess Macky Sall amul lan lu muy def lu dul wota ci bir fele ci hotel ya nan nañu xol lan lañu jox ba Jakarta yi legui nak wolbe du ko neena bepp parent bo xamanteni taxaw nga neena bëgguma sama doon Jakarta bo gene ci bund keur gi taxaw ne bëgguma sama doon yek ci Jakarta mu tej nak sa giir dul lol lañu bëgg defal lolay loi bi lol mo nek ci loi bi bu Macky Sall duggé ci terre bi dem jam ñaaju bu déllu sé santatuma sonko naam dem na ko 21h parce que lima yékk ci sama yaram ba xam ni warna dem defi sama séance de massage man mako xam la bo diwan mu def la ni la ya ko fodo pon sagan mu def la ni dran suma yago mu rombalay dem ngay jox fi jox ma dingal fe say nañ ab dir aji def ko signe mom deuxième massage waaw niko niko ni xol def ko ni li waron na nek tele li yar ko loxo bi niko gennal mune ñul met fond pour genn tobu mujj bobu ñuy wax ni ñaar nit ñoo nekkon ci salle bi ñoo massage ñu nako est-ce que pour massage Ousmane Sonko yow ya désigné Adji Sarr pour mu koy defal mune dedet musuma wax ni Adji Sarr yow yaay topoto Sonko Adji Sarr man mako bolé ak Sonko pour mu koy massage comprendre ma nit ñi dañu respecter les Sénégalais ñak fayda wessul nga def toxi doone bañu japp la amo la lu dal ki moma piégé ki moma galgal ak nangam pas peur de manipuler un ADN en ayant à sa disposition un cheveu de la salive des larmes de la sueur ou du sang comme le président Ousmane Sonko en a donné à hauteur de 500 litres cette année à hauteur de 500 litres cette année kenyeme yalla xam nga ni da ngay fa problème ya ngay démarrer Jumaa jugal ci rewmi li musa am ci place bi xol ben moto ñaar
ñaari moto wala moto mam jaay sama bi ñetti moto ñenti moto quatre moto jamaa jugal ci rew mi li musa am ci rew mi quatre moto yi taxaw ndo ra kenn demul kenn diku journaliste tok tok la la wax tok di wax ci man lu ñaaw nañ ko bax mën nako de dafa am ñu lay wax lu ñaaw mané mën nako té damaay wax man damaay wax sama wax ji nga wa TFM sen nafiq goñu ne nañ ko bax wa lo sefat sen ndamba gën ne nañ ko bax mané mën nañu bañe par exemple non damaay wax lama wara wax dama koy wax damaay wax lama wara wax wax nako bañ toy sen plateau ñu wax sen plateau wax lañu wara wax lagruñ ci kenn kon damaay wara wax sama wax ji dama koy wax bu jeex comprendre nga attaqué wu ma kenn mais damaay nañ baye wax ji fi ko fi qas qas na la xamna sa papa xamna fa nga juddo xam nañ de Sénégal ben né dara mu fi le Sénégal est doux waaw parce que bobu and tout ak ñom mi ngi leni critiquer quand tu es avec moi tu es gentil quand tu n'es pas avec moi tu es le méchant te effectivement li ñu wax journaliste dafa am jahaday la wara teudde lañ non def avant nak mo ñew ni sen kaw ça peut être de l'acharnement journaliste mëna bind lu mu xam lamuy bind amna source am sa bu ko ko joxe du ma sa tok bo don tek pa ko ci putam sax ci journaliste bu normal du la ne sa moma jox information yi te Ousmane Sonko ñata information li te gis nak ni li ñuy def ni état bi man dama ci and ak ñom de xam nga ma and ci ak ñom ñun biñ fi nekké di régler dëkk bi dañ dan and ak ñom naal ni ñi liñ leen tek daganout du yoon dañuy acharné wu sen kaw légi nak lolu ñu dund ak journaliste ñom mom lolu ñu dund ak journaliste ñom mom lañu bañ journaliste def lepp motax ñu leen ni gor lolu kessé la bu yagge est ce que du nek une chasse aux sorciers non bu am ki num tuddu xalé bu gor bi pa ki nek RFS Pap Ali Niang mais lu mu dund wayul wax ci lu bon lu ñaaw amna fi ci Sénégal ci bir média buñ ko daan arrêté ñu journaliste li def ñu journaliste li def Philippe Abale ñi def ko statut ñi amna ndaysan may faliko xawma turam ñaari jeune ba ci ben boy bu am fulle bo xamne dafa woné né carrément ñun biñuy jang suñu nday dañu fayal du li lañu jangal on n'est pas d'accord avec notre grand frère Pap Ali té il était toujours insulté ce gars là dina cette vidéo bi Google génné ko da wax to mané ki am le fil dé il a jamais été d'accord avec la façon de faire de Pap Ali média bi yepp Ousmane Sonko gënal média bi yepp c'était dans sa poche won len yeen li len état bi di def dalena yepp waru len def li yeen mom sen bop wax len lu len neex buñu ñëw côté justice mu gëna yéssati jomay mi ñu falté lu mu wax magistrat yi mu dajala tay lu len waxon da ngay na jël Ous bëgg jël Ousmane dagaté ko def ko supp xawma lan jox Macky Sall togg ko jox ko Macky Sall mu lek ko lan la waxon magistrat yi lan lañu waxul fi homme de tenue lu ñaaw lan lañu waxul magistrat yi lu ñaaw faté baxul quand même il faut pas que ñu faté amud gisal le gars là ce qu'il a fait ils ont fait pire que ce journaliste là bi ñu japp ils ont fait pire en ces deux mois là les journalistes di wax ñom def nañ pire fi ci Sénégal di wax lu leen neex di def lu leen neex di sag ku leen neex di xass ku leen neex ñom ñu né ñom kenn du wax je les comprends nak té ñi fi né am nañ fulla am nañ fayda justice biñ fi ñëkkon ñi nga xamne ño nekkon ci kaw bop justice ma ministre justice yiñ fi tégon ñoñu ño amul won fulla amu ñu won fayda ñoñu ño liggéeyul won xam nga tay dañ ko daan médiatiser rek japp yi ñi wax ne dañ ko doon japp média yi mi bari wul dañ ko doon médiatiser rek sous l'air du président manela mom la lay wax dama ne xam xaaral dama ne la il faisait des bêtises ces journalistes là té ñom op ñi nek op pouvoir tay dañ doon jël sen tank di ci tek amana buñu bayiwon ñu fajj ko heure bi li duñ ci yexi c'était pas du tout normal ñepp ko daan nakarlu ñepp ko daan nakarlu ba paré nak sous l'air boy bi Macky Sall journaliste yi ñu japp musul am ci histoire Sénégal ci ñuy japp ay temps journaliste ané ay ané dafa yagg nañ sétane ak ñi parce que opposition bi dafa yagg mais on disait que ñi li ñi def dañ ko tek yoon ñi fi nekkon ministre yi fi nekkon ils étaient trop mou les ministres de cette justice là yi fi nekkon ñi nak ñi fi nek dañu am fulla bëgg dañ buñu damé buñu jappé ki tay ci sen 2 mois yi
bu soba ki wara wax dina ko gessu wat xol ko de. Non mais pas du tout. Mais ñun peut-être on a laissé faire dama xala rek xamna li manela mais wal fajri barki dem xale bu jigen bi toroxal na ben invité façon toroxal bo xamne yeen ñi leni yar ak ñi leni jubanti dañ ko warona dem ci mom dañu warona wax ak télé bi xoma correct ngay waxaw ba ñaata yon lañu laissé faire wal fajri barki dem la aissatou diou fall wax li mu xala ñu indil ko convocation jeter ko dans la pâture mais Aissatou Diop Fall amul droit wax li mu xalat té émission bi c'est une émission relax alors que wal fadjiré ngi def n'importe quoi té gisuma kenn inquiété lé di saga ay autorité di def du n'importe quoi dans ce Sénégal là aduna presse ñëppalé ni sétanté waxu ñu lu mëna rapporter nit lu do xéré di xassu ba guddi mais wal fadjiré limu subir ci sous l'air du président Macky Sall ñu ba nangu licence benen li mais lan lañu def lan lañu def fuy tak ñu naan la dem len fe ngi tal non mais joxe information le quand même pas dem len fe mo ngi tak mais quand même le fait que ñuy won sénégalais que ni amna ay jamarlo ci fi wala amna ay wala nañ image yo xamné du won deug gis na Amina yeen ni ngeen xamé seen liggéey yoon non la xamé liggéeyam ki ñu wolu ni te mu nek media te ñu de media te ñu bëgg di wax nañ ko bayyi ñom ñëpp dañ leen bayyi ñu ñibbi parce que tamit ay journalistes lañ bien vrai que dañuy def seen liggéey mais ñom par rapport ak li nañ ci jëlé leçon xamna ñiñ ko doon défar jaru ñuko mérito wuñ ko ces gens là ce pas des gens à qui ñom ñoo wara joxé leçon ci lu jëm ci media wo diko jox media yi wala diko jox ci justice bi ñom tay ñi fi nekkon aussi amna deugër lay bo xamne buñ ko amul won suñu armée yek suñu gendarme yek yow ngay wax kand dafa am armée wala nit dafa ku homme de tenue dafa wara am ben amna noko tuddé amna noko waxé la grande mère je sais mais amna lo joxé exemple mais lutax waxo len ko capitaine touré yow li nga wax ni mom la capitaine touré wo comportement bobu la warona am mu am ben certain kiray bo xamné mais amuko duñ ko justifier kéro bama la ko xé fi da nga néma da doon défendre deuk la grande muette buy défendre deug sen bir la koy défendre mais du ko yobou ci ay media wala diko jox politiciens waaw leg sénégalais yaangi commencé gis kanam yaangi commencé feñ kanam yaangi commencé feñ waaw legi mbir yaangi commencé lèr xam nga dafa am doon wax système day utiliser mon système système bi mais est-ce que c'est lu ngène yenn Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bu ñëwé ba legi mon système amatul Sénégal legi système legi jeexna ça dire que système définition bu ko Ousmane Sonko ak Diomaye jox ak définition bu ko jox ci bir Larousse ci bir dictionnaire bi bokul c'est à dire que ñom sen définition au système tru nit la won muy Macky Sall dem na ñom jënunu mo système baré ko ci Sénégal jeexna c'est à dire que ñewtu lu sax di wax ay nouveau système bi ni ñu koy défré ni ñu koy dédét mo système amatul existé-t-il xam nga la mo amatul Sénégal timit Sénégal djubal djubanti bu nu waxol bi il y a 2 jours nu fatte nun ko waaw parce que djubal djubanti mi ngi commencer ci ngay wax lo xamni boko waxe dou ngay def yow nga wax fi sénégalais yi ni len jaw cadre yi les postes de direction dang kay jël diko tek di def appel à candidature yow tay ji ni nga nommé 17 candidat poste 17 ni ni wax 17 poste nga nommé ko yo xamne gisunu appel à candidature gisunu ay dit postuler amul dara ba pare nga di nga xey bind sa lettre dik envoyer administration nan la da ngeen di djubal ak djubanti non li yabate wessuko li amateurisme wessuko te ñu ngi nek ci gouvernement bo xamne tay defagunu sax 2 mois mais ñu ngi woné ay affaire yo xamne lu graw mo ñuy xaar ñun sénégalais yi gis na ñun bu ñu amul chance ñun buna amul chance dëkk bi ni ku nekk dafa nara jog taxaw laaj walam ci dëkk bi genn dëkk bi tay ji ni av ki gali instant yi ni gali ñu ngi takkar nas yi gali ya ngi joggé Sénégal di dem di dugg bir Europe bi gali boy yépp ngi jël gali di dem la ñun fi waxon boy ni ñun buñu folo lolu jeexna surveiller code sénégalais sax mënuñu ko surveiller code sénégalais pour té boy sax lolu mënuñu ko waxuma jox boy liggéey dé ndax lolou telna mais surveiller code yi sax les instants ni munu gudd ko ab lu ñu waxul sénégalais neen 2024 bo la ñu falé lek ak bek nan bi tay ju ngi ni di wota ay assise nan du ñi waxtaan lolou ana système bi waaw
tay ñoo fi waxon indi amna ñu projet bi solution ñu ko bind depuis 2015 2017 publié ko depuis 2017 lo xamni kep ko xamni ne nga yow passé fi nga wala borom xam xam nga dem nga jënd livre bi xol ñu ni lool yëpp bind nañ ko ci solution bi la bok tay ñu ni leg duñuy tek ay waxtaan pour bind projet bi xam nga lool fa lay mujj est ce que xam ngeen fa lay mujj ci lu doon bañal Macky Sall xam Macky Sall dafa foyon ay borom xam xam yu nek Europe ñu bindal ko PSE bi hein ak ay chiffrage affaire yi dox ñom fa nañuy mujjé duñuy mujjé dem fay fa nañuy mujjé et lu gëna graw ci information yi moy nga jël ay Pape Alé Niang lu toll ni institution bu toll ni RTS nga koy neexalé poste yépp même poste ministre yépp ay poste neexal la ay dundon duñuy jël nit hein mbubbo yo fonction bu am diko neexale poste bi poste yi ñu fa gis yépp ay poste neexal la wax ji moy poste yépp poste neexal la ministre de l'intérieur poste neexal la Abdourahmane Diouf sa poste bu ñu ko jox poste neexal la nunu arrêté yépp nit ñi nunu waxante deug Sénégal légui bay wax deug gaay lay jël di la dekkal fo dekkul deug bi moy lool non yewul len yeen 54% yeen lay waxal yewul len gën nek nit Sénégal bi ñu ngi jëm ci goute té ñi ni amul xolal ño gëna pire Macky Sall ño gëna pire Abdou Diouf ño gëna pire Senghor ñi lu nara dess dekk bi ni parce que ay faqir ñu gël yobul len assemblée yobul len ci état yobul len présidence instant ñi ngi placer ay nit bu do pré placer ay nit instant ni waxu deggo Ousmane Sonko mu wax ci ay waxu déclaration de patrimoine deggulen domay mo wax ci waxu confirmation de déclaration de patrimoine deggulen kenn wax ci lolou nun ci wax lolou bay wax ji nun ci wax Sénégal yi taxaw lañ ci ñu wax ci assalamu alaykum kon len tax nañu ptsm tax nañ ko balé nañ lepp lañuy balé ñu ptsm balé nañ ko bamu set ñu may ram point ptsm Jumaa jugal ci rewmi li musa am ci place xol ben moto ñaari moto xol moto mam jaay sa mobil ñetti moto ñenti moto quatre moto jumaa jugal ci rewmi li musa am ci rewmi quatre moto yu taxaw ndo ra kenn demul